waaw diggante Baras ak Wadji Wadji a ngi mbot Baras mu ngi bañ Baras daan na ko Wadji sam na kan appui Baras daan Yassou Place de Mohamed Fall attaque Yassou Place de Mohamed Fall attaque combat baa ngi noonu diggante Tidiane bu gaage Sirif ak Ndamali waaw beneen combat ngi noonu diggante Alaaji Welor ak Mburok Ndambe combat bi ngeen jàkkaarloo Alaaji Welor la ak Mburok Ndambe awa Mburok Ndambe songu na Alaaji Welor Mburok Ndambe jàpp na Alaaji Welor yëgnu ba suuf Mburok Ndambe Alaaji Welor waaw Mburok Ndambe daan na Alaaji Welor tey Mburok Ndambe waaw na rendi rek Mburok Ndambe rek waaw waaw diggante Cheikh Ndiol jàpp na tànk ndaama la Cheikh Ndiol jàpp na ndaama la daan na ko waaw diggante Ouz Sosowal waaw Ouz daan na waaja Ouz daan na ko Ndiol Saloum ama fa Ouz Ndiol Saloum ama fa Ouz awa mi ñaan Sosowal awa te am ci lewaat na diggante Sosowal ak adversaire am bi combat bi nga jàkkaarloo duubal la ak benn boy bu dëkk Jilaas duubal waaw duubal ak benn boy bu dëkk Jilaas Sosowal jàpp na tànk waaja Sowal daan na ko konte ko 2-0 Sowal daan na waaja konte ko 2-0 ndeysaan combat bi lañ doon duubal aussi daan na waaw diggante si ñoom war nañ doon du jam ndoomu Siteu bu Saloum mu ne dugal ndoomu Siteu bu Saloum war na dugg jam ndoomu Siteu bu Saloum ak Mama Soupaye Siteu bu Saloum ak Mama Soupaye ñoo ngi ko Mama Siteu bu Saloum waaw Mama Soupaye daan na Mama Soupaye Siteu bu Saloum daan na ko combat baa ngi noonu
Sabal daan na duubal Sabal daan na duubal Soo Sabal daan na duubal na sax Soo Sabal ne damay xaj mu dina wàcc na sax waaw Sabal de baasul yaa ko xam ne sa duubal la waaw waxoon naa leen ñaari naataango yoo xamante ne bu juum daan Anana Itso dana ko faveur parce que Cité Saloum arrière mais ko kete arrière fop xeyna pa o ma Soo Sabal aussi asika la point waaw lu dum no yen projet na yonu mo maaf waaw def njom def discipline famille Soo Sabal Cité Saloum Soo Sabal Cité Saloum Soo Sabal Mama Cité Saloum Soo Sabal Mama Cité Saloum a génn final waaw Soo Sabal ñaari mbëri daa mel ni ñoo xamante ci daan ak barrage Tidiane ak barrage daa mel ni ñoo xamante barrage am na waaw Tidiane song na barrage Barrage daa blessé Barrage dafa blessé mais mu ngi forcé zone bi Barrage dafa blessé si zone mais mu ngi koy forcé mu tax Tidiane di ko songu Barrage dafa blessé Barrage man dama ne Barrage su ma dul dem na disqualifié Barrage su ma dul dem na disqualifié balaa blessé di gën a aggravé wu parce que lamb jëlu forcé ndeysaan lamb fii la méttee ndeysaan nga war a jëriñu blessure nga war a jëriñu am blessure ndeysaan Barrage su ma dul continuer il n'a pas démérité il n'a pas sauvé sa carrière
carrière man loolu lay wax bu bañ a forcer benn drapeau du dara daan nga fi premier tour daan fi deuxième tour daan fi dem final soo mënul continuer il faut disqualifier c'est mieux amateur yi Bara dafa blessé Il est blessé à la fois, il a terrassé. Oh wow! Le cheval de Bassoul. Sobal ak Barage la final poids léger Sobal ak Barage di ngeen am final bu neex Barage dafa nekk nana boo xam dafa nekk ci yoon Sobal aussi nekk nana boo xam dafa nekk ci yoon. sama mbokki mbër yi toog leen ñu seetaan final bi ku toog yàlla na nga finalu
vidéo fanweeri junni juróom mooy ñeenti nga xamante ñoo quart de finale yi ku nekk da nga am
0. Merci. Waaw aja premier demi-finale baa ngi noonu. Waaw diggante Général Malika ak Famara Bass. Général Malika ak Famara Bass. bu simal. Général Malika ak Famara Bass. Général Malika waaw Général Malika daan na Famara Bass plaqué na ko daan na ko loolu doxul jàmm cey Général Malika en final. Général Malika en final. premier demi-finale baa ngi noonu. deuxième demi-finale diggante Mamor Kama ak Toubacouta awa ici à Ndiongone cey bi combat diggante Toubacouta bu Kam Mangeko ak Mamor Kama mais ko ni de Mor Yekini waaw cey mbanglu Mamor Kama avec Toubacouta Mamor Kama avec Toubacouta Mamor Kama avec Toubacouta hey Mamor Kama asikal ligal na Toubacouta Mamor Kama Toubacouta arbitre bu ñu yakal Mamor Kama cey bi combat Mamor Kama avec Toubacouta bloqué an Toubacouta kala Mamor Kama waaw Toubacouta ma ko Mamor Kama Toubacouta ama fa Mamor Kama hey waaw bop cey bi combat ndeysaan waaw sambiyo maggen megen minne a njongore ɓe simnam do jokamanjal ndeysaan te ñoon bo pare lum waaw mbetana nuun e Ndiongone ne organisé ko megen jom xamana siar bo poids lourd waaw ndeysaan yam rem wole njom naw ta fere ndeysaan c'est 200